Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca duma dem doo dem kenn du dem ba noppi xëpp ci jëre ji suuf loolu la njiitu réew mi Macky Sall def ci réewum Sénégal bés bi la journée samedi kay gi nu weesu la jël dogal dàq élection yu jàppoon 25 février 2024 gi ba jëmmi jamono ay waay li tamit mbaa jàmm la yéegle kaay bi ne report gi nag gulet moom ci réew mi li nag moo sóob réewum Sénégal te la gurundam course la lay wax nii yéegle kaay ak média bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Wallu Sénégal ci féewaloo dëgg na la ñu nekk ndax bu ñuy jàppee ne mandat président Macky Sall bi dañ ko war a yokk bu juróom benn weer ñere seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu yokk ba ñaari at lii jamono jooju l'opposition bu Sénégal di dëgg laa lay wax ne tey jii ci kanamu Assemblée nationale ginnaaw bu ñu wooye député yi tey ci plénière bi ngir ñu xool dëgg ba dogal ni jël ci bëgg-bëgg Macky Sall bi ci bopp réewum Sénégal bés bi le journée Abdou Latif Coulibaly tekki ne ndombal tànkam ci poste secrétaire général bu gouvernement bu Sénégal ginnaaw tumu yu laal ci kaw magam bii di Cheikh Tidiane Coulibaly bés bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar kay waxtu wi daa féewaloo tasaaroo dëgg professeur Abdoulaye Dièye ci bés bi la journée li ñuy laaj kay waxtu yi moom président Macky Sall mooy bu ñaari fan ci rafetlu jotee ci même réew mi ana lan lay wax waa koñ bi ndax bés boobu la war a jébbal léegi ci ki ko wutu ci boobu réew Sénégal kon nag tey ji bu jëlee dogal bi dàq élection yi ba jëme jamono nañu wax dëgg lan mooy taxawaay bu boobaa ci bopp réew Sénégal moonu jaaxal bés bi la journée Monseigneur Benjamin Ndiaye archevêque bu Ndakaaru koy bëgg-bëggam dëgg daal fësal na ko ndaxte Thiès kaay ba dëgg ñaari gaal nga mu nekkoon la yëkkati kàddoom ni sàkku defam dëgg moo yaw ñu sàmmonte constitution bu Sénégal bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall ma ngay woote daal dialogue waaye moom miy woote dialogue laa lay wax ni ana kan wala ñan la nar a dialogueel bu boobaa te moo ne day moom njiitu réew mi Macky Sall atum 2011 daal moo doon wax naan mandat Abdoulaye Wade bi benn fan sax duñ ko ci yokk li mu doon bañ barki de moo njaay tale na nga ba noppi bëgg yokku nguuram gi juróom benn weer jàpp ñaari at yoo xam ne ba tey dee ci bopp réewum Sénégal laas ne njiitu réew mi Macky Sall dàq na élection présidentielle ñu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi ginnaaw bi mu nekkoon crise dëgg moom diggante assemblée nationale ak conseil constitutionnel ginnaaw coowal guerre gi joolu ci Sénégal yëgle kaay bi ne Parcelles daal démb fépp tàq unité 11 jàpp unité 10 Camp Sapeurs jàpp croisement 22 fépp tàq yëgle kaay bi ne unité 18 unité 21 unité 22 unité 15 daanaka fépp doon booy démb ci Parcelles Assainies dem na sax ba benn pàcc BRT bi ndaw yi lépp lañu yàqate la yëxal lépp ba noppi bool réew mi jàppandiku saf sàpp kay am seen diggante alkaati yi démb ca Parcelles Assainies forso bi ne démb kay Ndakaaru biir réew mi ay diwaan yu bëri kay la ndaw yi jafal intifada dëgg am ci biir réew Sénégal ginnaaw ndogalu njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay ba ne candidat yi samp seen nënd kay démb dañ leen gazé ay grenade lacrymogène lañ leen tuur laa lay wax ni Anta Babacar Ngom ak Aminata Touré ñoom ñaar ñëpp dañ leen jàppoon la taaju leen bàyyi ndax moom jiital arc nee na élection ne kenn du ko dàq tey ni ko ëllëg ndaxte nee na moom Anta Babacar Ngom lii daal coup d'état constitutionnel te kenn du ko nangu force bi la muy CEDEAO di Union européenne di waa États-Unis ba ci waa France ñoom ñëpp ñu ngay teg pression dëgg njiitu réew mi Macky Sall ba noppi di sàkku ci moom mu amal élection yi ci lu gaaw la lay wax force bi la muy archevêque bu Ndakaaru Monseigneur Benjamin Ndiaye xalifa général des Mourides imam yeeg prédicateurs yi ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ci dogal Macky Sall bi ginnaaw élection yi mu dàq bëtal ko ba jëmi jamono Sud Quotidien moom Macky Sall kay lépp la annulé looloo tax l'opposition bu Sénégal ñoom ñëpp woote tey ji rassemblement ci kanamu assemblée nationale l'observateur ne moom njiitu réew mi Macky Sall image bu ñaaw la soob réew mi te li am ni ginnaaw mesure bi mu jël ñaaw na ba noppi te boo sàggee dafay gën a ñaaw Le Quotidien député kay woo na leen tey ji ci suba gi ci assemblée nationale waaye na leer ci boobu askanu Sénégal gépp ndax suñu réew mi daal ci virage bu dangereux la nekk te dogal gi mu jël moom président Macky Sall dàkk élection yi lée am na ay opposants yoo xam ne seen bëgg-bëgg nag mooy songu mbir mi kalaame ko ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru yëgle kaay bi ne moom président Macky Sall kay tollanti na confiance am ci Amadou Ba waaye daal démb Ndakaaru capitale bu Sénégal ak diwaan yu bëri ci Sénégal comme sabar gu taas ginnaaw ndaw yi fësal seen ñàkkaani ci dogalu Macky Sall bi taal pëne yi jafal mbedd yi dem ak dikk bi lépp gàllankoor Walfadjri ne suñu démocratie ci boppam ak suñu république ci boppam kay moo ndërmelu laata sukk jébalu te lu ji jaag daal ma kay njaat te tey ji suba gi la gars yi woote manifestation ci kanamu assemblée nationale ndax la woon 23 jours lañ bëgg tollante tey ji ndaxte nee nañu bëgg Macky Sall bi daal du jàll libération moom xëy fësal ci xëdë bu njëkk nataal bu ñuul kuk ngir firndeel musiba gi réewum Sénégal daal soobu ndaxte likaay bi nee na muy tas di marito ñoom ñaar ñëpp nee nañu haute trahison yu toppee waxtu yu Macky Sall bi ginnaaw dogal gi mu jël dàq élection yi ñu ne déedéet ñu dagg tipit signalu Walfadjri ba noppi retiré licence am looloo tax ba maître Cheikh Niass di sàkku looloo tax ba maître Cheikh Niass ne place su njiitu réew mi Macky Sall du ca palais waaye daal ca palais de justice bala Guy Marius Sagna ci libération ne amul négociation amul laayam mi ndax nag juróom benn weer jàpp benn at bi sàkk moom président Macky Sall daal kenn du ko may député yi wool nañu tey yi ci assemblée nationale 11h député Yewwi tamit woo askanu Sénégal gépp ñu dajee ci kanamu pencum ndaw réew ma ci suba gi ginnaaw plénière gi ñu woote yéegle kaay bi ne magam gi ñu tuumaal moom Abdou Latif Coulibaly nekkoon dañ koo guerre ci conseil constitutionnel lii tax mu tekki nobal tànkam génn ci gouvernement bi soo leen lu wax ji bëri nga yëg nga ñàkk yëg élection présidentielle yi nag du am ci date bi ni ko jàppoon di 25 février
ndax dàq nañ ko bëtal nañ ko te président Macky Sall daal moo fa jaar. La Tribune ne élection yi koy dàq nañ ko ba 25 août 2024 te candidat yi doon amal seen campagne démb ci Saint-Lazare ñoom ñëpp lañu dóor ay grenade lacrymogène. Abdoul Mbaye ci Tribune yéene kaay ne ginnaaw élection ñu dàq bëtal ko ba jëmmi jamono war na mën a tax nag bépp irrégularité ak injustice boo xam ne nag la candidat yi doon ñam ak fi bu lépp ñu leeral ko moom leer nañ la lay wax. L'Observateur ak Libération ñoom xëy dem ca Cap Skirring ginnaaw song ba fa amoon nga xam ne benn waaye moo dugg ci benn kër rey fa ñaari nit ba noppi violé fa benn xale bu jigéen ni yëgle kaay bi ne waa ji defoon jëf ju ñaaw ji ci Cap Skirring daanu na ndax da léegi mu ngi ci loxoy yoon mais da ngay seet loolu rek.